asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ànd ak bitigu Xelcom xéewal .com ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara te di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu ne saa su ne gis nañ seen ak bëgg lu baax ak safoo seen bi ba tax ngeen jógee fu ne ñëw di abonné waaye di bàyyi xel la nga xam ne nii moom lañ fi waxtaanee mbokk yi tey dañu ànd ak yéen mooy moccog loxo buy métti incha allah rabbi waaye bale loolu dañ leen di ñaan ngeen di abonné bu baax tey yaatal lien bi di ko partage seen mbokki taalibe yi di ko partage seen xarit yi seen am di jàmm yi ñu gis la ci seen bi ñëw di ci ànd ak ñun incha allah rabbi bu ko defee day am solo lool lépp itam lu ngeen bëgg ñu waxtaanee ko dangeen ko indi ci commentaire yi incha allah rabbi ñu mën di ci ànd ak yéen waaye itam su boobaa na fekk mu nekk vidéo bi nga xam ne moom lañu mujj dugal ci seen bi incha allah rabbi mbokki bitigu Xelcom xéewal mu ne moccog loxo bu métti nag nii rek nga koy doxale incha allah rabbi moccog loxo bu métti dangay jàng bisimillahi rahmaani rahim bu la neex nga moslu ci seytaane ba noppi wax auzu billahi mina seytaani rajim moslu ci seytaane nga ñëw jàng bisimillahi sakkoo bi yekkoo bi yàllaahu yaa rabbi fa desir dakk sir inna maram su yoox yal bu set waaw yàlla wala nga sax yàll bu set mun nga wax ñaari yoon yàll bu set ak sax sanna boo defee wax ko ay yoon incha allah rabbi ñu baax ma ko ngir ngeen mën ko bàyyi xel baax mu ne moccog loxo buy métti gis nga mbokk yi mi ngi nii ngay jàkkaar lool yaakaar naa lu waaye mën a liir lu mu néew néew rek mën a xam li ñu wax mooy lan mu ne moccog loxo buy métti dangay jàng bisimilahi rahmaani rahim maanaam dangay moslu ci seytaane ba pare auzu billahi mina seytaane rajim soo moslu ci seytaane ba seytaane dem nga door jàng bisimilahi sakkoo bi yekkoo bi yàllaahu yaa rabbi fa desir dakk sir inna maram su yoox yàll bu set ak sax sanna bu ko defee wax ka yoon incha allah rabbi defle ko ci loxo ba nga xam ne nii booy metti dana am solo lool xam naa dañ leen jàllala ci ñaareelu bind bi ndax lay mel ni mbokk yi am lañu yóbbaale bu baax a baax mu ne képp koo xam ne dafay def lu mu jàng fàtte ko xam nga dañoo nekk ci waxtu jàng di joxante jàng rawat na ñuy topp bitigu Xelcom xéewal bu fekkee li lay wax ne da nga bëgg di ko man incha allah bi dangay fexe ba lii ñu wax la nga koy def képp koo xam ne dafay def lu mu jàng fàtte ko su boobaa nag ngay def da ngay delluwaat ci alxuraanu karim ci suurtu wasamaay suurtu buruj muy wasamaay wa taarix wala suurtu taarix sax laa bëgg wax suurtu taarix ci ngay dellu muy wasamaay wa taarix wa maa adraaka ma taarix nañ mustaaxibu in kullu nafsin lammaa alayhaa haafisun mi ngi ci jeexantalu amma yatasaaluuna incha allah soo demee foofu da nga ko fekk nga bind ko wasamaay wa taarix ba mu jeex soo ko bindee ba mu jeex def ko saafara def ci tuuti xoram naan ko incha allah rabbi soo ko defee de lépp loo xam ne nii xamante nga ko da nga ko fa garde maanaam dana fa nekk ci yow incha allah rabbi sa serveur dana nekk di ko mën di garde lépp loo jàngate incha allah rabbi doo ko fàtte ñu baax ma ko ngir ngeen mën koo xam bu baax mu ne képp koo xam ne nii ñaari da ngay def ne lépp loo jàngale da nga koy fàtte su boobaa nag ngay def da ngay dellu ci alxuraan karim nga bind sootu bi ñuy wax wasamaay wa taarix saar bi ñuy wax wasamaay wa taarix soo ko bindee ba mu jeex wasamaay wa taarix maa adraaka ma taarix nañ mustaaxib in kullu nafsin lammaa alayhaa haafisun falyanzur l-insaanu mimmaa xuliqa mimmaa daafixin yaxruju min bayni sulbi wa tarayb innahu alaa raj'ihi laqaadir yawma tubla saraa'iru famaa lahu min quwwatin wa laa naasirin was-samaa'i zaati raj'in wal ardi zaati sad'i innahu laqawlu faslin wa huwa bil hasli innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan famahhil lil kaafiriina amhilhum ruwaydaa xam naa yaa ngi naan wan ma ko waaye li may wax mu ngi ci téere bu mag bi alxuraanu karim soo àggee foofu incha allah rabbi da ko fekk ci jeexantalu amma yatasaaluuna incha allah waaw da nga ko fekk foofu incha allah nga bind ko boole ko ak xoram di ko jëfandikoo di ko naan incha allah rabbi lépp loo xam ne nii xam nga ko daan daal di des ci yow même wasamaay wa taarix musluwaay la mbokk sama musluwaay la sooy tëdd dee ko léemoo incha allah rabbi sooy tëdd mën nga di ko léemoo lu am solo lool wasamaay wa taarix kiis la wasamaay wa taarix kaaraange la xam naa beneen yow dana si ñëw naka la nekkee kaaraange naka nga ci war a mën a jariñoo incha allah rabbi jërë ngeen jëf ba
ba beneen yoon ci bitigu Xelcom xéwal waaye di gërëm itam beneen seen bi Xelcom Mati TV léegi-léegi waxtaan yu mel nii itam dafay faral di jàll jërë ngeen jëf contact bi 77 la 861 53 25 77 861 53 25 yàlla nañu yàlla jubal saxal ñu ci lislaam bi barakati Cheikh Saliou